pour la première fois au Sénégal ñu gis levée des couleurs différentes à notre couleur nationale publiquement ñu di ko gis ñu di ko yéegal levée des couleurs di teg hymne national bu uute ak suñu hymne national. waaye lii nag boo dajee booy boo xam si macha allah am na boppam gauche ak droite ak ñeme boppam ñeme ndiggam bilaay da ngay bëgg. su ma gisee mooy sax damay tiit damay ragal ni nit di ndax dina mënee nii fenn. le premier ministre mooy toog le président de la république dem Côte d'Ivoire wax la muy wax bu ñibbisee mu mel dañ la ko sa wax ji wérul est-ce que li nga négocier damay dellu négocier ko dellu Côte d'Ivoire. man looloo ma neex ci xale yi Ndakaaru mën nañ fu ne afaama rek. loolu moom moo fi am dem président dem Cap Vert ñibbisi mu dem Cap Vert président dem Mauritanie ñibbisi mu dem Mauritanie président dem Chine ñibbisi mu dem Chine. bilaay buñ la ko gësamee ba bala buñ la gësamee ba bala buñ la gësamee ba bala bilaay anta nga xam ne sa néew ca. di wax rek te li mu wax lépp day fen wallaahi li mu wax yépp day fen dara du ci dëgg. la responsabilité des Sénégalais ci bi ñu waree taxaw taxawuñu bi ñu waree taxaw dañoo ragaloon euphorie wu Pastef ñemewuñ leen ci quartier yi ñemewuñ leen ci terrain bi ñemewuñ leen ci kër yi ñu dicté benn fitna boo xam ne si Sénégalais yi waroon nañoo xam ni ba bu muy jeex fa muy jëm du ñu neex ñëpp a ragal ba léegi nii Sénégalais yi am na ñoo xam ne boo nee Pastef nga ci boppam agressivité la ñuy njëkk a gis li ñuy njëkk a gis mooy mënumaa wax ak moom kii dafa am fu ñu lay classé parce que loolu lañ ñëwee au pouvoir li Abdoulaye Wade bañoon du ma dem di accéder au pouvoir ci kaw ay néew ñoom ci liggéey wax loolu bokk na ci yéen a rey ñële te fekk na amul dara lu ko àtte ñee tamit naan yéen a rey mais pour ces élections 87 morts am na ñu doog a egsi au pouvoir ba tey jii nii ñuy commencé di nemmeeku ñi naan camp bii lañ bokk pro Ousmane ak pro Diomaye mais ci boobu temps fekkoon na Sénégalais yi xalaat kenn ku ci nekk ni lii nii du mucc mais du mucc boobu léegi nag bu ñu demee ba ñun li ñu doon wax fii ci plateau bi kan ci ñun moo ko waxul kenn ku nekk ci ñun mën nga ni waxoon naa ko parce que ku ci nekk sa position varié wul démb ak tey ñun ñëpp. c'est comme si ñun rek ñun ñoo xamoon ni situation bii du continuer egsi nañ fii affaire bi njëkk a langee mooy Ousmane taxaw na biir assemblée nationale Abdou Karim Sall honorable député interpellé ko ci les militaires yi génn àdduna Casamance mu tontu ko tontu bu ñagas Abdou Karim tey sa wax jooju day dellu si waat la ko Abdou Karim Sall waxoon en tant que homme d'état nekkoon ci gouvernement bi ba pare génn nekk ci biti am des informations de à même niveau que moom bien que léegi affaire yi changé na mais ba mu koy interpeller ci question boobu moom xamoon nañ day dem seeti day dem Guinée seeti Embalo lan moo taxoon ci guddi googu wala ci waxtu boobu tontu bu ko ci dossier Casamance boobu ak militaires yi des seen bakkan des foofu la veille ñu gis ni moom mu jógee Sénégal dañoo yeewu ñun ñëpp gis ko ak Embalo mu taxaw mu ne day def suivi li nga xam ni moom moo di protocole bi ñu amoon ak moom. lan lañ fa négocier ak MFDC lan moo tax parti MFDC yëpp ñëw ñu lan la Embalo waxante ak moom lan la fa wax moom waxul Ousmane waxul Embalo waxu ci président Diomaye waxul ci Sénégal yi lan moo xew foofu lan lañ fa doon négocier ji lan la Ousmane dem di négocier ji en tant que premier ministre te pourtant protocole boobu yàgg na fi société civile ñi fi nekkoon ak ñeneen ñi ngi fi lan moo xew pour la première fois au Sénégal ñu gis levée des couleurs différentes à notre couleur nationale publiquement ñu di ko gis ñu di ko yéegal levée des couleurs di teg hymne national bu uute ak suñu hymne national président artuwu ci premier ministre artuwu ci ministre de l'intérieur ministre des forces armées kenn waxu ci silence radio total de plus en plus des personnes identifiant ni ñoom fii la ñu bokk à l'université ak ci mbedd yi di manifester wu nekk benn force boo xam dafay gën di yaatu kenn xamul fa Sénégal jëm ñëpp a ngi ne tekk le directeur du port jóge fii nee na dem na Casamance day dooleel pas Pastef force nangam ñëw def lëlëb ñëw wane boppam ñibbi si ñëw toog ñëpp na teg c'est-à-dire lii raam ñu ngi ciy teg suñu bët mais kenn ñi ma wut a wax kenn mënu ci wax dara parce que lan dañu naan communiqué officiel amagul kon donc li ñuy wax rek mooy tourner autour du pot mais kan moo war a jël responsabilité wax qu'est-ce qui se passe actuellement dans ce pays on sent que ni ça ne va pas on sait que ni ça ne va pas mais tey kan moo war a wax bi ci des mooy kan léegi moom moo war a délivrer le président de la République si le président de la République est otage de li nga xam ne mooy le pouvoir
de ces autorités yi mu nommé y a problème. Est-ce que tey jii c'est li nga xam ne moo di assemblée nationale ou est-ce que conseil constitutionnel moom mooy tëggaat pour xool naka la ñuy protéger le président de la république. Qui protège le président protège le peuple parce que tey fi ñu toll nii on a un problème. Président de la république da daan yónni premier ministre mu jiitu ko ci réew négocier waxtaane ay points bu ñëwee président doog a dem ci dëkk boobu mais déedéet ici c'est l'inverse. Le premier ministre mooy toog le président de la république dem Côte d'Ivoire wax la muy wax bu ñibbisee mu mel dañ la ko sa wax ji wérul est-ce que li nga négocier damay dellu négocier ko dellu Côte d'Ivoire loolu moom moo fi am. dem président dem Cap Vert ñibbisi mu dem Cap Vert président dem Mauritanie ñibbisi mu dem Mauritanie président dem Chine ñibbisi mu dem Chine président dem Turquie ñibbisi mu dem Turquie. président dem Guinée-Bissau mu dem Guinée-Bissau c'est-à-dire c'est l'inverse et que buy dem. président dem Côte d'Ivoire non buy dem day dem au rang. buy dem dafay mel ni da xoolal day mel ni kuy dem au rang de président de la république. alors que wax naa la ko de no bëggaan dem demander droit d'auteur dañ ko plagier. dem demander droit ñu jox ko opération tibb tànk mais li ñu gis mooy l'inverse c'est comme si que le président de la république mbubb mi Ousmane Sonko moom moo ko sol de manière officielle mais que Diomaye est son premier ministre. Sénégal dañoo comprendre même les pays hôtes yi ñuy dem ci ñoom dañuy jaaxle ci la situation. Il faut que ñu dellu si waat à la raison wax les Sénégalais lan moo xew à défaut nañu ñaan sur président mu jël son courage à deux mains pour le bien de sa famille du Sénégal ak stabilité wu réew mi ak adduna bi na démissionner avant qu'il ne soit trop tard. waaye li nag boo dajee booy boo xam si macha allah am na boppam gauche ak droite a ñeme boppam ñeme ndiggam abilaay da ngay békk man looloo ma neex ci xale yi Ndakaaru mën ne nañ fu ne afaama rek abilaay buñ la ko gësamee ba bala buñ la gësamee ba bala abilaay anta nga xam ne sa néew ca ay waay salaam gaay maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi tey Kader Dia nañ leen indiloon tey Kader moom vraiment Kader jaaxal na ma quoi barke alxuraan Kader animateur la woon ci Zik FM xamul dara mënul dara man kan moo doon toog moom di déglu Kader muy animé quoi est-ce que du yàq sa nopp yi sax déglu ngeen li Kader di animé est-ce que neex na wala neexul tey Kader boobu noonu tey moo ñëw ne day nekk chroniqueur quoi par la force day nekk chroniqueur Sénégal bi daal neex na quoi comme bu fekkoon ne comme ñun ñii new quoi comme ñun ñi nga xam ne ay chaînes YouTube simple lañ yor quoi yomb na quoi mais télé yi nga xam ne ñépp dañ koy seetaan du n'importe qui moo war a toog ci télé ñépp di la seetaan nga toog ci télé di wax ay waxi dof quoi di jéem a am looy expliquer télé du place bu Kader ndax Kader du wax waxi nit ay waxi dof kese lay nekk di wax sama gars est-ce que déglu ngeen Kader li nga xam ne loolu la wax lépp Kader bii nii de moom bu fekkee nii la nar a continuer dañu jàppaat ko waxoon na fi ay njombe wañ jàpp ko tey jii nii dégg ngeen li mu waxaat mais ñemewul jaaj ci dëgg bi mais ñëpp a xam nañ fu muy waxee li Kader wax dara mus ay fen kese la Kader li nga expliqué nii yëpp yi loolu noonu fan nga gisee loolu noonu nee na Robert yi nga xam ne ñoo ngi Casamance nee nañ dañ doon yëkkati seeni drapeau quoi nee na fan yi la quoi yàggul loolu noonu depuis kañ laa nga gisoon sax avant ñi di toog ci gouvernement bi laa gisoon loolu noonu quoi ñu ne dañ doon woy beneen hymne national bu bokkul ak hymne national bu Sénégal quoi yëkkati seen drapeau bopp nee na fan yi la quoi yàggul loolu noonu ñëpp xam nañ ne seen drapeau boobu noonu est-ce que
jamonoy Abdoulaye Wade xaw ma jamonoy Senghor xaw ma jamonoy Abdou Diouf fekk na ko fa. Kader bàyyi manipulation bi ak diabolisation bi nga xam ne moom nga nekk di def nii quoi bëgg lu neex Bougane bu mu tax nga toog ci télé di fen bëgg mu neexal ak kese moo tax ngay toog nii di fen quoi yaa ngi wax rek mais li ngay wax ñi moo si bés dina ñëw nag bu ñu la bàyyaalee noonu bés dina ñëw nga jéem a jaar ci digg bi te su boobaa nag xam nga li la ciy fekk bu baax a baax xam nga li la ciy fekk bu baax a baax fekkee da nga bëgg a wax ne Ousmane Sonko mooy nekk di dooleel ñooñu noonu yow loolu nga bëgg a wax mais ñemoo jaar ci digg bi nee nga nag li ñuy nekk di tourné yépp xam nga li ñu bëgg mais mooy loolu Kader jaaral ci digg bi fekkee góor yàlla nga li ngay wax am na foo ko teg yaa am nga ci preuve waxal li nga bëgg a wax bul ragal bul raaraale affaire bi nee nga tamit daa mel ni Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko moo ko yónni muy dem ci yeneen dëkk yi quoi bu demee ba ñëw après Ousmane Sonko doog a dem te nee nga bu njëkk président moo doon yónni premier ministre wax naa ko fii waxaat ko fii gis ngeen li fi nekk nii dafa wuuteeg li fi nekkoon gouvernement lañ yor quoi gouvernement mbooloo la bokkul ak gouvernement boo xam ni kenn nit kese moo fa nekk muy président bi lu ko neex mu wax lu ko neex moo tax loo leen gis Macky Sall lu mu fi deful quoi ci lu bon kan moo ko jege woon di ko wax dëgg kan moo ko doon wax jaaral fii jaaral fee amul kenn koo xam ne amoon nga fi du taxaw jàkkaarloog Macky Sall naan ko defal nii loolu amul woon léegi loo gis lan la fi yàq ci diggante boobu noonu ak léegi nag loolu yëpp dafa weesu quoi loolu dafa weesu dafa jeex ci lu bees lañ nekk ci lu bees la ñuy dox te loolu la ñuy doxal tamit kenn mënu si dara ñun gouvernement lañ yor quoi projet lañ yor fa la ñu benn nit fa la ñu ñaari nit projet lañ fal noonu la fa demee ñépp ay gouverner amul kii amul kee noonu la fa demee yéen nag da ngeen a foog ne li fi nekkoon moo fi nekk ba léegi nii quoi mais Kader yaa ngi nax sa bopp sa dof-dof bii nga war a bàyyi quoi sa li nga nekkee nii dañ si war a génn bàyyi sa dof-dof bi ak sa naafeex bi ak di jéem a manipuler ñeneen ñi moom ay ñoom Modou Fall kooku moom waxumay bañ naa sax bu duma ko seetaan xalaatuma ko sax duma ko seetaan ndax boobu amul xam-xam moom ay puub ke say nekk ci biir bopp bi te mooy Modou Fall ak yéen ñëpp ak Kader ak yeneen gars yi waxi dof kese ngeen fay wax ay manipulation ay di jiñaati loo xam ne mais yaakaar naa bés dina ñëw li ngeen bëgg a wax ngeen wax ko ngeen jaar ci digg bi fekkee am ngeen fit waaw def leen loolu la ngeen di tourner noonu ñëw wax lee taf yëngal jaar leen ci digg bi wax leen li ngeen bëggee wax leen li ngeen bëgg a wax fekkee ne dëgg la si yéen da ngeen di dof dafoo leen sax xam ngeen ñi fi nekk fooñu fooluwuñu ku jaar si yoon ku jaar yoon ñu teg la si yoon point amul leneen lu ñuy négocier ay naafeq yi ngeen doon sa bopp bu rëy da nga animé son doxul kenn dégluwu la nga ne loolu doxul baal ma ñëw ci télé yi di chronique ay waxi dof kasa nga fa nekkee bëgg naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo